waxal xibaabi taw bi ak tëj buntu tuub daañu dem ba tëj buntu tuub xam na walis ka nga xam ne asima bakkaaru na daañu tëj buntu tuub ba nga xam ne ku demati ba tuub itam kenn du la jéggal loolu nag mi ngi tàmbalee ci bajant bi fenkee fam daan soxee loolu nañ ci lañu tàmbalee tëj buntu tuub li xew ñu àgg ci boobu nag ku demul ba toll ci xarxarle maanaam ku demul ba toll ci sukkuraat rek ba euro yi bëgg génn rek saa yu tuubee ñu nangul ko tuub ga waaye nag bu demee ba toll ci xarxarle googu nag euro yi bëgg génn nag moom ngoo bu tey toganaaw tax ñu nangu ko war rafi ak yëkkati lil quraan yi ñeel alquran wal xilmi ak xam-xam maanaam yonante bi xibaar noonu dem ba yàgg ñu yëkkati alquran ak xam-xam dañoo wute ci yëkkati yi nu muy demee ndax bés koy dindee ci dënn yi nga xam ne ku ko xamoon doo ko xamati am dañu koy yëkkatee ci kaamil yi nga xam ne kaamil yi doo ko ubbi xool doo gis mbind kayitu kese ngay gis am dañu dem a dem ba ñu xamoon alquran faatu lu ci nekk am na moo tax sara bi ñor di wax naa wa mimma axbara bihi sallallahu alayhi wa sallam rafu alqurani wal xilmi an ahli al ard waxtulifa fi kayfiyati rafi fa qila yurfahaani min assuduri wa qila yurfahu alquranu min almasaxifi fa yusbihu alwaraqu abyad wa qila yamuutu ahluhuma te wa huwa saxiixu li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha la yarfahu alxilma intisaan walakin yarfahu bi mawti ahlihi xataa yaxtalifa arrajulaani fi lfaridati fala yajidaani man yafsilu baynahuma mu lim ci gën a dëggal nag mooy ñi ko xamoon dañuy dee ba jeex li yonante bi wax ne suñu borom mu yëkkati xam-xam ci li ko roseet mu dem waaye ñi ko xamoon ñooy faatu bu mu ci ñaar amu jiyoo ci masalam miraas dañu gis te luñ gis ku leen ca teqale te ñu gis ku leen ca wax lu wér kama yenn si lu ni ki wàcce xiisa yaqtulu diray ak dajjaal maanaam daa wax ne xiisa day ñëwaat ci àdduna te bu ñëwaatee mooy rey dajjaal xam ne ñëwaatu xiisa moom daanaka marché nañ ci su ko defee bu ñëwee nag mooy rey dajjaal moomu le wa fatxi yaa jooja ak ubbi baaraasu yaa jooja wa ma jooja nit ñëw ci alquran nee nañ ak giir lañ ci nit ñi waaye dañoo bari lool bu bari waaye bi yéeme yaa jooj ak ma jooj ñëw na ci suuratul kahf ñëw na ci suuratul anbiya waaye fu ci nekk dafay tegtale ne su yàlla ubbee baaraas boobee muy nettali ca suuratul kahf yi nga xam ne iskandar ba mu wër ba àgg ca ñooñee dañ koo jàmbat yaa jooj ak maa jooj yàqal dañ leen di yàqal ak la ñu def ci lu doy waar bëgg mu defal leen baaraas mu daal leen koy defal waaw léegi suñu borom nag nee na baaraas boobee bis bu sàqee rek tegtal la ci ne bis peñ ci jege si na moo tax bi ma ko tuddee ci suuratul kahfi mu daldi ne fa ida jaa waadu rabbi jaalahu dakkan gis nga itam ci suuratul anbiya mu daldi wax ne xata ida futixat yaa ajooju wa ma ajooju wa hum min kulli xadabin yansiloona dal cee teg waqtarabal waadul xaq wa xasfin ak lufuk suuf luf mooy suuf si man dafa xar di wan li nga xam ne moo nekkoon ci kawam wala pot toftaloona moom la addis bay wax naa inna min alaamati saahati xasfan bil mashriqi wa xasfan bil maghribi wa xasfan fi jaziratil arab nga ngay penc suuf si day luf dana am ko xewee ca penku am ko xewee ca sowu am goo xam day xewee ca jaziratil arab wa ila naarin ak jëm ci aw sawara te suuq woo xam day màng mooy day jiital am naa sa nit ña ardal xashri jëme leen ca suufas pang ba ila ardil xashri day amee moom maanaam nee nañ sawara yi nga xam day jiital nit ñi di yendoo ñoom di fanaan ak ñoom di leen jiital ñëwee rek yaari bokkut ak pang mi am bis penc pang mi moom ci mujj jamono lay am te aw sawara lay doon woo xam day génne ci xadan jiital nit ñi jëme leen ci fan dañ caa wut am nañu ne ci Shaam la leen di jëmale xam ne moom bokkut ak sawara nga xam ne mooy pang nit ñi moom ci bis penc moo tax mun naa fii wanaarin wala wanaarun taxruju min qaari xadan tasuuqu nnaasa ila almahshar tabiitu maahum
ida baatu wa taqilu maahum ida qaalu maanaam suñu yendoo mu taxaw yendoo ñoom fanaanee mu taxaw fanaane waaye dinañ di jiital rek moom ñëwee fan la leen jëmee dañ caa woote waaye am nañu wax ne Shaam la leen di jëmee wa fitnatil mahya ak fitnay dund am nañu wax ne lépp lu soxlaal jaam bi ci bi muy dund rek digganteem ak boromam rek loola fitnay dund la am nañu ko jàpp itam ni mooy kéefar wa tax sara bi naa wa mimma axbara bihi nabiyu sallallahu alayhi wa sallam wa yajibu al imaanu bi fitnatul mahya wa hiya al kufru wa qila kullu ma yashqalu an dikrillahi azza wa jal ay an taahatihi wal iqbaali alayhi wa dammil qabri ak tàppug bàmmeel mooy dañu wax ne ku dugal ci bàmmeel bi da koy tàpp bu dee ku gëm yàlla neenañ tàpp nga day def ndànk bu dee koo xam ne du ko gëm yàlla tàpp nga day metti lool moo tax saraa bi di koy firee wa mimma yajibu al imaanu bihi aydan dammul qabri ay iltiqaau xaafaatihi al arbaa maanaam ñeenti côté yëpp wëlbatiku ne tàppaloo dajawaat ni mu defoon pax bañ faa nekkati xataa yakkoon al mayitu kal xayti waaw day mujj néew mel ne wuñ googule waaye nag wa haza bi nisbati lil kaafiri wa amma dammuhu lil mumini fa ka dammil walidati ashafuqati li waladiha ida qadima min safarin tawil waaw nee na bu dee ko gëm yàlla moom ni ko suuf si tàppee suuf mu tàpp ndànk lay doon mel ni nga xam ne rek waajur doomam ñu bi si bàyyi ko tukki bu sore ma ngi koy tafe ci boppam wa bi hadaabil qabri ak ci mbugalu bàmmeel bokk na li ñu war a gëm ndax dañu ko wax yonente wax na ko ba tàyyi ci hadiis am na sax laay buñ koy firee ci alxuraan ne la mën ci jublu mooy mbugal mi xew ci bàmmeel xeet mbugal yu wuute la nag yu bare bare wal fattaani ak fitnaalekat bi ñaar lañ ñu ko daan wax al fattaanaan mooy munkar ak nakiir ñaar ñi nga xam ne la laaj ci bàmmeel ñooñu lañ jublu ci al fattaan wal xashri ak pang ba waaw wan nashri ak dekki ga wax ne sax bu jiitaloon wan nashri ak dekki ga doot ne wal xashri ak pang ba lay gën a tegaloo maanaam nit ñi xam nga buñ leen dekkalee kenn ku nekk day génn ci bàmmeelam te gis nga nit ñi bokk fi ñu leen denc dafa bokkut bàmmeel yi daa bari béréb yu bari buñ leen dekkalee nag wëlbatiku dafa seen yoon a jiital nag jóge ci benn béréb dekki gi wesaaroo mooy ak nashru bëgg leen a jiital bëgg leen yóbbu fa ñuy taxaw ñu atte seen jëf nag loolu moo tudd al xashru mooy pang wi dajale googule bokk te pang ba nga weesoon xam sawara yoo koy def ay nit jëmee leen ci béréb bu ñu wootee ne ndax Shaam la wala du Shaam wakal misaani ak ci balaas ba bokk na ci mandarga bis penc alxuraan wax na ko ba tàyyi balaas bi ñuy peesee jëf yi jaam yi nga xam ne fa man saqulat mawaasinuhu fa ulaayika humul muflixoona wa man xaffat mawaasinuhu fa ulaayika allasina xasiru anfusahum bima kaanu bi ayatina yazlimoona ay béréb yu bari sax la ci alxuraan ci tudd balaas boobule wan nafxi ak wal ga fi